dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko l'info yéenekaay dikkaan na ci démarrage contrôle parrainage yooyu yéenekaay bi ne hécatombe nag la ko tuddee ca conseil constitutionnel mbir ma naka tàmbale nañ ko am na ñuy jot a jàll nag waaye am na ñoo xamante si naj nañ leen naka mun a guñu wéy ubbil yéenekaay bi di bés bi jour dikkaat naka ci moo yi nga xamante ni Macky Sall dal dina koy amal naka laataa muy tàggatoo ci discours am bu mujj naka ni ki jeextalu at bi nee na naka maa ngi dem merci au fond du cœur gërëm na sénégalais waaye itam xam na ne naka fi ñu toll dina teg ab fondation boo xamante ni la koy tax a jóg moo di rek wéy lam doon liggéey ci wàllum jàmm dialogue ak développement gannaaw naka ba ñu ko annoncé moom Karim Wade naka fi ñu toll nag nee na gàddaayam ga jeex na Karim Wade naka lancé na campagne am nee na nag assigné na ab programme boo xamante ni si moom mooy candidat de l'unité candidat bi dajale candidat bi boole naka moom Karim Wade jot na koo fësal Macky Sall sur le chemin de l'émergence moom naka fàtt na bilan bi nga xamante ni si moo di bilan immatériel li mu deful waaye naka fësal na li nga xamante ni si moom la bëgg ci boobee jamono Sonko naka yéenekaay bi ne na am na si ñoo xamante ni si tabb nañ ko 29 formation politique yoo xamante ni Sonko la ñu bëgg mu doon seen candidat waaye naka Sonko moom si biram naka leeragul ndax conseil constitutionnel waragul a càmbal ay mbiram ndax boobu ak léegi nag amagul ku ko fa toogal loolee tax naka ñu daal di koy toxal enquête yéenekaay ne lañu toxalagut message de fin d'année discours détonnant Macky Sall naka jot naka yëkkati ay kàddu ne wàllum extrémisme populisme manipulation naka moom moo ngi wote rek ci fair play ne naka bu Sonko naka moom nag moo ngi dem la mu xam ne moo di régime Macky Sall bi régime dictateur dëgg la naka fintoon yi ndax boobu ak léegi liberté yi moom lépp la dal dee xajamal Karim Wade naka fintoon yi léegi ne naka neen exilam boobee naka waaj na jeex Khalifa Sall moo ngay proposé ab nouveau pacte naka républicain bi rek amal li nga xamante ni si moo di réew mu daal ubbil yéenekaay bi les échos nag du ko na ci 3 candidats admis d'office ci li nga xamante ni si moo di naka parrainage boobee am na ci ñoo xamante ni si dem nañ second tour le reste moom ñoom ñëpp dañ leen a buubandoo rek dàq leen fële maître El Hadji Diouf ak Wardini fintoon yi ñoom mayaat nañ leen sens Abdoulaye Sylla moom mu ngay liggéey ngir régulariser li nga xamante ni si moo di ay parrain Macky Sall tàggatoo na wax na naka ci reconversion ni na bu toppee naka fintoon yi na taxawal ab fondation boo xamante ni si la koy tax a jóg moo di jàmm dialogue ak développement ci Afrique nag waaye naka ci àdduna wërngal këpp yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Macky Sall fësal naka trophée gannaaw naka fukki at ak ñaar ci bopp réew mi moom nag niki keroog wax na nag lim bi def yëpp naka ci li nga xamante ni si moo di discours am boobee Macky Sall à cœur ouvert ubbil yéenekaay bi di Quotidien bilan présidentiel 2024 perspective Macky Sall fintoon yi naka ne lum ci xew lu ne naka élection yi nga xamante ni ci lañ dem naka danañ ko amalee ci anam yi nga xamante ni si mooy sa gën bu noppee nag dina taxawal ab fondation boo xamante ni la koy tax a jóg moo di jàmm dialogue ak développement source a nee na candidat yi nga xamante ni ñoo nga doon rek tëj loo ca conseil constitutionnel ndekate am na si 11 yoo xamante ne si caution sax déposé wuñ ko Sénégal ñoo bëri ñu yabaate rek ne lum tuut nag am na 15 yoo xamante nañ ko rejeté ñett lañu validé maître El Hadji Diouf naka fi ñu toll nii rattrapage la jëm Sonko moo ngi xaarane ndax ay mbiram càmbaraguñu ko bilan et legs d'un homme d'action Le Soleil yéen kaay moo xëy naka di bàkk Macky Sall nee na gannaaw naka bi mu defee fukki at ak ñaar am na si jéego yu bëri yoo xamante ne def na ko ngir dundu askan wi naka mu nga ñoŋ xëy na naka di ko lim benn ñu wax benn nag ci li xew Libération yéen kaay benn sénégalais boo xamante ni ñaar fukki at ak juróom la am moom lañu dal dee faat foofee ci Atlanta ci anam yu doy waar jiin ñaa moom naka dañ koo dóor pistolet gannaaw bi nga xamante ni yegg na ci États-Unis naka jaare Nicaragua moom nag assassiné nañ ko naka ci loo xamante ne si doy na waar gannaaw ba mu ut liggéey moom ak i naataangoom sénégalais yi faree foofee moom mi ko tiire nag dafa jege foofee rek gannaaw ba mu wàccee vitre otom ubbi pistolet bi rek dal di koy dóor ci ko mu ñàkk ba kanam cay yàlla suñu làmb yéene kaay ne Modou Lo naka jeexal na waa Pikine Modou Lo naka Ama Baldé daan na ko Eumeu Sène daan na ko kafa desoon di Boy Niang niki démb la ko dal dee dóor dal di koy daan ci suuf nag moom Modou Lo moomee nag amatul dara loo xamante ne si dese na ko ak waa Pikine yéene kaay bi ne Modou Lo naka fintoon yi piri na booy bi naka taxawoon ci kanamam di Boy Niang naka dal dina koy daan ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg